waaye cheikh sama turandoo rab bi mu gënoon a ragal moo di al atifa. atifa mooy li ngeen tuddee sentiment. baaxul ndax dafay glisser dem ci atifiya, dafay mujj nekk madhab, te bu nekkee madhab nag dafay tegu ci li ñoo tuddee al asabiya. ci parparloo rek ngay mujj, sa ànd yépp àndu parparloo lay doon. te yonent bi nee na laysa minna man daa ila asabiya. nee na koo xam ni parparloo rek li moo la tax a jóg ne bokkatuloo ci sama xeet. waaw la mu ca daj. te atifa dafa bare ay façon. lu ma tëwat mag ñi nag ku ci man sa bopp mën nga ko yaral sa njaboot ba mu soppiku jëm ci aqida. waaw mag ñi daañu soppi atifa mu nekk aqida, waaye bàyyi ko noonu rek ci asabiya la jëm, te kooku catastrophe la.